màggal Sëriñ Mbàkke Madina nga xam ne am ci Cheikh Mbaye ci 30 bi kon Aliou ginnaaw bi ñu demee seeti ki nga xam ne Abdoulaye Dieye mu newoon ci waañ bi seeti ki nga xam ne mooy Birane Dieng teel ko ak mu ñëwul seet nañ tamit ki nga xam ne mooy Aliou Fam tamit daa nekk ci wàllu waañ Fam ko dégg xam na ci wàllu kéfe lay yëngu maanaam ki lay nekk daal ki ñu gën a xamee ci waañ bi nag maa nekk ci micro bi feggu Aliou Sall kon ñu ba am Fam mu wax ci wàllu waañ yeeg yooyu. waaw waañ bi moom ni ma ko gisee mooy ren moom gis naa ci ak yokk ndax boo seetee yiñ manqué woon daaw xamante ni moo ñu manqué woon xamante ni moo taxoon ba daaw café gi li ci waroon na kii am yu des yooyu yëpp ren fexe nañ ba préparé ko ba nga xamante ni maanaam liñ bëggoon lépp mooy mat na ren daal moom kontaan nañ lool ci bis bi ndax tey nit ñu booleel tey ren gis naa ak tat boo xam ne yokk nañ maanaam pëstef bi loolu ko na bu baax a baax ren daal macha allah. waaye yéen est-ce que waañ mi nga xam ne moom ngeen yor amu leen ci benn jafe-jafe. waa ren gisaguma jafe-jafe ba fi may waxee ak yow gisaguma benn jafe-jafe. man tamit dañuy xool tamit wàllu jumtukaay dama ne café yooyu ak yeneen tamit mën na de. waaw café gi gars yi sant Cissé si la. café gi moom yaakaar naa du manqué. waaw ndax fi may waxee yow daanaka kandi gu mag maa ngi fa toog de xaar. loolu sant si la turam lañ lay sant ba tey xam waaw tey bi xëyee ba tey moom. ñu sant Touré ak Fall ak ñi ngi naan rek dañ maa jaaxal sax. macha allah gis naa ni moom café gi moom. mënta ñàkk ci màggal. dëgg yàlla gis nañ seen tapp ak seen jàmbaar yi liggéey bi moom baax a baax. yaa ku ñu gis xam ne yéen Pastef ngeen def. waaw incha allah sama gars yi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñi ma àndal moom. Pastef dëgg lañ àndal. dëgg yàlla Pastef képp lañ àndal. waaw kon jaajëfal nañ la Fam. maa ngi leen sant bu baax nag. jërëjëf sëñ Aada Gueye. Moustapha Ndiaye gars yëpp rek. gars yi ma àndal jàppale. kon sëñ Aada mii moom laa àndal ci liggéey. sëñ Aada yi noo gisee waañ wi ak borom Pastef